est-ce que xam ngeen la moo tax defkatu bàkkaar yi ñu si bëri ginnaaw bi nga xamee ni tuub nañ dañuy mel ni mësuñoon def bàkkaar? est-ce que mës nga laajte mbokk mi la moo tax saa boo nekkoon si ay tuuxee duna ba yàlla génne li si fàttali ko affaire day mel ni mësoo si yoon nekk? ana la moo tax nit ki tey bu bonee bu suba mu xëy baax nit ñi dañu mujjaa fàtte sax li nga xam ne mooy mbonam? mbokk mi bu fekkee yaa ngi soogee suñu seen taxaw seetlu abonné aimé vidéo yi partagé ko ñu mën si jëriñ addaalu ala xayri te faaye liggéey. yow mi def lu baax yow mi tegtal lu baax da ngaa mel ni ki koy def. ñu ñëw nag tey def taxaw seetlu si ñun suñ bopp ñun doomu aadama yi. ana la moo tax saa yuñ nekkee si ay tuuxi duna, saa buñ nekkee si lu bon, saa buñ nekkee si loo xam ni lu neex seetaane la, loo xam ne yàlla bëggu ko, topp suñu bànneexu bakkan di def lu ñuy neex, yàlla si yërmandeem mu daal di ñuy gindi ñu bàyyi caaxaan yi si li nga xam ne moom la yàlla bëgg. la moo tax buñ demee ba si kanam dañuy mujjaa fàtte sax day mel ni ñun ñi nekkul démb ñun ñoo nekkul ñu bon. yërmande yàlla bi ëmm na ñëpp. wasi'at rahmatu rabbi kulla shay. yërmande sama borom daal matale na lépp. yàlla suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko yéen a waxee daf noonu al islaamu yajubu maa qablahu. islam dafay dagg lépp loo xam daf kaa wees. bi maanaam tey boo doon def lu bon comme ñu jël exemple si koo xam da doon naan sàngara mu doon naan sàngara nekk si di topp sa bakkan seetaan di la jay ngay gën di dem yàlla suñu borom subhanahu wa taala na mu laa gindi mu génnee la si nga commencé nag bàyyi naan sàngara commencé di nekk lu neex a yàlla. ana la moo tax maanaam après yëg-yëg bi ngay mujjaa am bëgg bi ngay bëgg yàlla fàtte bi ngay fàtte ni yow mi da nga doon naan sàngara ak yëg-yëg bi nga xam ne moom nga daan am par rapport ak bi nga doon am bu njëkk ba la moo tax muy mel ni mu mel mooy yërmaane suñu borom subhanahu wa taala. yàlla dafa bëgg seytaane mi nga xam ne toujours rek day bëgg doomu aadama yi buñ dugg aljanna, day bëgg doomu aadama yi buñ nekk si jàmm, day bëgg doomu aadama yi buñ nekk si lu baax, day bëgg doomu aadama yi buñ am dara luñ bëgg si seen àdduna, day bëgg seytaane boobu mu bañ a amaat occasion ci yow. ndax seytaan bu fekkee ne dangaa nekkoon si bàkkaar yàlla génne la si daal di lay jégal, moom seytaan day ñëw di jax-jaxal sa xel, day ñëw commencé di la convaincre ngir ngay delluwaat si loolu. nag moo tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala di la fàttaloo affaire yi ba mel ni yow mosoo si yoon nekk. comme kuy tox wallaay bëri na ay doomu aadama yooyu gis yoo xam ne tey jii nii nuñ mel nga xam ni boo leen gisee da ngay kontaan par rapport ak démb. yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko def ngir lan? ngir bañ ñu delluwaat si, waaye ngir bañ seetaan mi nga xam ni moo leen jéem a jaay mu bañ leen jaay. moo tax saa boo tuubee rek yow doomu aadama bi nga yëg si sa xol ni yow mii daal instant bi yaa ngi si tawfiq bu rëy, nga yëg ni yow mii nii tey wute nag démb. jàppal ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala amal yaakaar ni jéggal na la, bëgg laa génne. moo tax nag mu génne bàkkaar yu bon yooyu si sa xel ni ngir nga bañ ko xelaat di si delluwaat. li moo waral saa boo tubee rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala comme ni mu ko waxee inna laa yaxfiru dunuba jamian, yàlla suñu borom muy jéggal bàkkaar yëpp. kon mbokk mi na la ngay xaar, heure bi du taxaw, jour yi duñ taxaw, année yi lépp a ngi daw instant bii nii di njëkkalante. ana la ngay xaar? xamoo dee fan la lay fekk, naka la lay fekkee ak si ban moment la lay fekk. gaawal nga tuub dellu si sa borom. ñu ñëpp nañu ànd jégalu suñu borom astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. yàlla jégal ñi tamit taxaar na alaxira fi amaanillah gaay si beneen vidéo insha allah. إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. am leen dem jënd man de am naa sama saabu. gars yi dama leen jënd am naa sama saabu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara. tey nag dama leen indaal leen benn xéwal boo xam ne bu riis la lool te mooy lan? savon boo xam ni lépp loo xam ne day feeñ si yaramu doomu aadama mu nekk loo xam ni lu doomu aadama bi bëgg mu denc si moom. am nañ saabu boo xam ni moo ko mën a faj te saabu bii nag si Alfala lañ koy produire mu nekk saabu boo xam ni luñ la si wax rek jàppal. lii di waga, lii di ndoxum si lii di bépp feebaru yaram rek boo xam ni wala ay taas wala ay nu mu tudd sax ndoxum si lépp lay faj du bàyyi dara. saabu bi nag yomb na, wóor na te garanté na, waaye tamit am ko tamit lu yomb la. moo tax yow mi si bëgg 1000 francs rek lay jar. numéro baa ngi noonu.